Nour daal ni moom am naa ci firnde am naa ci firnde Nour daal ni am naa ci firnde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi topp seen biir di Nourou Darayni TV ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare seen émission jaar-jaar yi Serigne Touba ngeen ci ànd ak sëñ Ibrahima Seck alxames bu jot tey nag ñu war a waxtaane thème bu am solo thème boo xam ne actualité ci waxtu wu nekk ñu di ko waxtaane ñu ànd ceeg jàmbaar ànd ceeg gëstukat di jàngalekat Serigne Baye Dieye Lo nga xam ne jàmbaar la gëstukat la waaye waxtaankat la di jàngalekat tey ñu fas yéene ànd ak moom lenn ci jaar-jaari Serigne bi waaye Serigne bi fan la taxawal yoonu murit waaye ban taxawaay la ab murit war a am ci diggante moom ak Serigne bi wala kan mooy am murit loolu lañ fas yéene waxtaane incha allah kon das koy bàyyi mu nuyoo rek bu ko defee ñu tàmbul jataay bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسر لهم به الذي تعسرا فكل ما يسرته تيسرا وفق جميعنا لما تحب واغفر لنا ذنوبنا يا رب قدنا إلى عصمة والنجاة عن كل مكر وبلاء ياتي دمر جميع من أرادوا درنا قبل وصولهم إلينا وقنا وكيلنا في سفر وحضر أنت وأنت خوصنا من ضرر يسر لهم به الذي تعسرا فكل ما يسرته تيسرا mbokk julli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi nuyu ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim sun borom yàggal ko fi lool te mu wér ba mboolem ay naalam ci lislaam mu yeggale ko te naal yeneen i naal waaye noonu la ñuy ñaanalat xalifaab Cheikh Ibrahima Fall Lamp moom it sunu borom kàttanal ko ba mu yeggal ay naalam waaye noonu la ñuy ñaanal mboolem xalifa généraux yëpp waaye sëñ Ibrahima yow it ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. ok jërëjëf sëñ Baye Dieye Lo ci nuyu yu am solo yooyu ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa disponible ñëw fas yéene ànd ñu jotaay bi di nuyu bu baax sëñ Mor Dieng Nourou Darayni moom mi nga xam ne moom kilifa ak jotaay bi bu ko defee sëñ Baye Dieye Lo ñu war a waxtaane thème bu am solo thème boo xam ne actualité la comme ni ñu ko waxee muy lenn ci jaar-jaari sëriñ bi xam naa la su koy tënk rek waxee fan la gën a jamono ak kañ la gën a jamono ak lenn ci am njàngam doog dugg ci thème bi ñu tax a jóg. waaye bu ñuy xamle si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moom du ku ñuy xam waaye nag ci saahir rek ci la ñuy waxee dëgg la waaye si Ahmad Bamba mooy Xaadimu Rasuul waajuram bu góor moo tudd Mamar Anta Sali sëriñ Maam Mor Anta Sali
nekk fee ca deqale waajuram wu jigéen soxna Mariama Buso ñu gën koo xam ci soxna jaaratullahi ngir ak njàmbaaram ba yàlla takkal ko garaatub jaaratullahi mi ngi feeñe jamono Mbàkke Bawal waaye mi ngi feeñ jamono ci atum 1270 waaye ci gàddaay gi waaye ci génn Seydina Isa alayhi salaam 1852 wala 1853 mi ngi feeñe tamit Mbàkke Bawal noonu ma la ko waxee waaye ay ñaari waajuram nekk ñoo xam ne kenn duutu leen xamle ndax seen ak ràññeeku ci lislaam nga xam ne ñoom fardul xaalam lan ñëpp a leen maase xamandoo wala ñi ëpp ñoo leen maase xamandoo ñu nekk ñoo xam ne nag ñu bokk ci askan yu tedd lan ndax ñaari wetam yëpp koo ci topp day dem ba ca yonante bi alayhi salaatu wasalaam moom si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul muy wàlluk ndey ak wàlluk baay mu nekk koo xam ne nag dafa juddu ci ëttub doomi soxna muy ci ëttub daara la si Ahmad Bamba feeñee jamono waaye bi mu feeñee jamonoot waajuram jaarale nañ ko fi ñuy jaarale doomi soxna yëpp muy jàngal nañ ko jox na ko ku ñuy wax Sëñ Musoobe maanaam nijaayam jànge na tamit ci nijaayam waaye jàngee na tamit ci yeneeni boroomi xam-xam nga xam ne Seexul Xadim fi doomi soxna yëpp yi jaar foofu la jaar sëriñ bi moom Seex Ahmad Bamba moom Seex Ahmad Bamba nag bi mu feeñee jamono rek la wuute ak mbooleem nit ñëpp maanaam mbooleem mbindeef yi Seex Ahmad Bamba bi mu feeñee la wuute ak ñoom ci lépp daa teel a wattu alxuraan lool gaaw koo mokkal teel a géeju ci xeeti xam-xam yi diine yëpp moom Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul waaye teel a bëgg yonante bi alayhi salaatu wasalaam nekkan koo xam ne tamit ku aman ak yëg la ci mbindeef yi suñu borom yi tabaaraka wa taala nekkan jëmm joo xam ne tamit ku aman ak yëg la ci mbindeef yi waaye nekkan koo xam ne ku sawar la wan nekkan koo xam ne tamit ku dëdd woon adduna la mboolem poñetum adduna bi Seex Ahmad Bamba da koo wanal ginnaaw nekkan koo xam ne tamit ku néewan ay nelaw la mën na ne sax ay nelaw moom du ne amu ko waaye daaw ko xaar fenn lan wax li ko doomu aadama yi baaxoo nga xam ne dañuy laal ba mu jekk ñu tëdd Seex Ahmad Bamba amutoon jot googu ngir jaamu yo boromam tabaaraka wa taala nekkan ku woyofal alale adduna nekkan ku xam yàlla te daa ca yóbbu mbindeef yi daa tarbiya taalibe yi daa leen maraleek suñu borom tabaaraka wa taala nekkan tamit ku bañ tubaab waaye bu ñuy wax bañ tubaab nag léeg-léegi ñu koy jaawri ci niñ koy firee am na ñoo xam ne da naan maanaam xam-xamu tubaab la ni naan Seex Ahmad Bamba da koo bañan déedéet Sëñ Tuubaa li mu bañoon tubaab mooy ñàkk gëm yàlla gi nekk ci ñoom ak weddi yàlla gi nekk ci ñoom looloo taxan Seex Ahmad Bamba bañ tubaab waaye nekkut xam-xam bi Seex Ahmad Bamba nangu na ko ndax boo duggee ci biir kër Sëñ Tuubaa da nga ciy fekk ñoo xam ne ay kaadar lañ ci fànn yëpp kon nag jikko ja moo taxan ñuy wax na Sëñ Tuubaa daa bañan tubaab loolu nañ ko déggee noonu waaye nekkan jëmm joo xam ne tamit ku nangu wan yoonu yàlla yëpp la amul kenn koo xam ne Sëñ Tuubaa da ngay ñëw naan kii Sëñ Tuubaa da koo beddi wan daa rafetlutu am yoom déedéet mboolem ñi fi fekk ñu nekk ay nit yàlla di yóbboo ci yàlla wala di tegtale yàlla Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ñooñ da leen a nangul am na ci ñenn ñoo xam ne sax Sëñ Tuubaa jël na seeni wér di jëfandikoo ko kon kooku da ngay gis ne kon kooku amul xàjj amul seen kooku daal ci tënk kooku lan la mën a wax ne mooy Seex Ahmad Bamba ci saahir ndeysaan jërëjëf sëñ Baye Dieylo ci li nga jot a indi ci lenn ci gan ak jamono ak sëriñ bi ak lenn ci am njàngam nga xam ni teg nga ko mu doon lu neex dégg loo xam ne neex naa jàpp comme ni ñu ko bëggee woon rek ginnaaw bi mu weesoo foofu nag ba nekk ci keppaar sëñ Mor Anta Sali sëñ Mor fu muy dem ñaara moog sëriñ mi ñuy ànd bi sëñ Mor nekkee ci àdduna génnagul àdduna ban taxawaay la sëñ bi amoon ci biir kër sëñ Mor waa kay Seex Ibrahima sëriñ bi day taxawaay bi mu aman ci kër sëriñ Mor benn taxawaay la muy taxawaay wi nga xam ne doom dana ko am ci ron waajuram ndax sëriñ bi ab cërëb yàlla am da ko indaale waaye nag am na lu muy jàngale ndax ku nuy roy la moo tax bi fi waajuram nekkee ci ndigali waajuram rek ci la daa dox nga xam ne waajuram muy Maam Mor Anta Sali daana ànd ak ku nuy wax Lat Joor waaye sëriñ bi ci ak ñawam ak ci xam yàllaam ak li ko yàlla jagleel xam na ne jaxasoog buur doomi soxna du jaxasoog buur bu jaxasoog buur yàqu moo tax
sëriñ bi daana ko bindal ay bataaxal di ko sànni fii Maam Mor Anta Sali di jaar wala mu koy teg ci ron ngeenaayam wala ci ab jullikaayam di ko xamal ne bu ma sañan buuri àdduna yi doo jaxasoo ak ñoom ci di ko wax ci waxinu teggiinu waaye Maam Mor Anta Sali bu gisee leetar yooyu li mu koy wax mooy buuri àdduna yi kat fii ñu toll ak jamono ku maslaawuta ak ñoom mën nañ loo gàllankoor ci sa diine nga xam ne Maam Mor Anta Sali kon lim àndan ak Lat Joor dafa nekkan loo xam ne jamono moo ko forcé wan te tamit l'islam may na ko pour mu maslaa ak ñoom ngir lim bëgg a suuxat ci diine am ko ndax loolu l'islam du ko bañ ndax yonente bi alayhi salaatu salaam bi muy door a tàmbali Màkka bi muy door a woote yoonu jullit l'islam daa tëju ci ay néeg mook saxaaba yi ña ko njëkk gëm di julli di tëju di def ay jaamu yàllaam nga xam ne dañ ko doon nëbbu waaye bi mu demee ba suñu borom jox ko ndigalal yëkkatil woote bi daay jóg ca kaw yëkkati ko nga xam ne kon loolu cosaanal lislaam la képp ku tàmbali dara nga gis ne ñii kat boo maslaawut ak ñoom mën nañ laa gàllankoor mën ngaa maslaa ak ñoom ci loo xam ne du yàq voilà maanaam du ak mooy yàlla loolu lislaam nangu na ko sëriñ bi nag taxawaay boobu la aman Maam Mor Anta Sali tamit taxawaay boobu la aman nga xam ne sëriñ bi moom li ko yàlla jagleel xam na ne bu tëman maanaam ci ab départam bu ko doxewoon it dina jàll waaye nag am na lu muy jàngale dafa toog ci ron waajuram Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëriñ bi bi mu nekkee bi fi waajuram nekkee yëkkatiwut tëralut daa topp ci ndigalal waajuram rek nga xam ne kon laq na ngërëmal waajuram waaye li ci gën a yéeme mooy bi mu nekkee ci daaray Maam Mor Anta Sali di jàng xam nga li lay wan ne sëriñ bi kenn xamul lu mu doon ab dong di jàng di taalif ay téere ñu koy jàngale ci biir daara ji xam nga loolu amoon na ci bi Maam Mor Anta Sali jàngale téere nga xam ne ñenn ci waa kër Maam Mor Anta Sali sëriñ bi jàngal na leen téere yooyu kon loolu da ngay xam ne kon xikma la maanaam cirub yàlla la bu ko yàlla jox kon kooku moom bu fekkan ne lu muy moomal boppam la wala lu muy wutal boppam la kon sëriñ bi maanaam bu ko neexan kon ca ba waajuram di fi nekk booba lay samp la muy samp wala booba lay woote la muy woote maanaam ni ko yàlla may lépp wanewu ko ci kanamu waajuram daa dox rek doxeenu ni doom ni doxee ak waajuram nga xam ne sëñ bi kon foofu wane na fi ak insaaniya muy ak doomu aadama loolu nag suñu borom xam nga daa fonk loolu waajur xëy na loolu moo tax sëñ bi doxee noonu kon am na solo lool waaye bu fi sëñ Mor Anta Sali jógeet xam nga sëñ Mor mel na ni Mbàkke Kajoor la génn àdduna bi mu fi jógee ndax sëriñ bi daa continuer la sëñ Mor nekkoon wala sëriñ bi daa am lu mu yeesal bi sëñ Mor jógee ak yoonu murit tamit kañ la ko sëriñ bi sos ak ban dëkk la ko sëñ bi sose waaw kay sëñ Ibrahima laaj nga laaj bu am solo Seex Ahmadou Bamba bi fi waajuram di nekk yëkkatiwut tëralut daa ànd ak waajuram rek ci programme bi waajuram di doxal Maam Mor lu mu daa def jàngale alxuraan jàngale xam-xam waaye bi nga xamee ne Seexul Xaadim feeñ na ci ëttu boobu teel a sotti lool nga xam ne bi fi waajuram di nekk sax li ëpp ci donga yi daana leen jox ay bind waajuram daana ko tëral ay bind yoo xam ne ñëwagut nga xam ne ngir mu koy jàngal ñi nga xam ne war nañoo ñëw bu fekkee ne am na ngaan wala tey sawarut nga xam ne loolu beneen mbir la dëgg la bi waajuram génnee àdduna nag sëriñ bi ku nite la ku bàyyi woon xel lu bari la tamit ndax waajuram génn àdduna mu taxawu ko ñu yóbbu ko deqale denc ko jébbal ko boroomam ban pare ñu am na lu sàkk woon ci moom ngir samp ko fa waajuram féete woon Lat Joor sëriñ bi gàntale loolu duñ ci dugg ndax day xaw a gudd mu gàntal leen waaye la may wax ne sëñ bi dafa mat doxinu waajur wa sensé wu ko daa wéyal na waajuram doom doxee di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam def ko atum yàllam lëm loolu jàngat bi ma ci am mooy bu fekkee ne waajuram génn na rek weer wala ñaari weer sëriñ bi woote yootu murit dan naan bàyyi ma ko téye leen ay tànkam dëgg la ndax léeg-léeg di nga ko gis gone nekk ci kër di góorgóorlu di jaamu yàlla def lu baax ñu ne bàyyi ma ko téye la dépasse wala bàyyam bi fi nekk tax waaye bu fi bàyyam jógee dootu ko tal dëgg la waaye sëriñ bi réussir gi mu waree foofu atum yàllam lëmm ak i fan la yor daara yi xam nga ne am at ku ko yor daara di jàngale xam-xam di jàngale alxuraan xam nga ne loola moom man nga ko dëgg la de nga xam ne comme bi fi waajuram jógee daaru dóor rek daal di woote yoon wi te tamit yoon wi woote wu ko ci coobareem dëgg la maanaam ndigalul yàlla la jàll ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam
nga xam ne sëriñ bi toogut ba mu neex ko rek mu ne damay créer damay sos yoonu murid déedéet sëriñ bi nekk ci noonu di jàngale alxuraan. kon yeneen bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox ndigal mu woote. moo ko jox ndigal mu woote. di jàngale alxuraan. di jàngale xam-xam atum yàlla lëmm ak fan. ba mu jàngalee nag ba am at. ci la jot ndigal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. sallallahu alayhi wasallam muy rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihi bi darsi faqat. yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax sëriñ bi ne ko. njàngaleem kese mii muy jàngale alxuraan ak xam-xam rek yam ci. bis ni ki tey da ngay bàyyi méthode boobu. da ngay jël beneen méthode bu gën a gaaw. ndax gis nañ ne ñi ngi jàng alxuraan di jàng xam-xam waaye tiiwul ba tey jikko yi tee dem ci yàlla mi ngi am. ñi ngi jàng ñi ngi sàcc. ñi ngi jàng alxuraan di fen. ñi ngi jàng alxuraan di jëw. kon nag am na weneen yoon wu gën a gaaw woo xam ne. boo jaar rek da nga naan coow fa sunu borom tabaaraka wa taala te loolu mooy lan. ak taalube. ak taalube. kon ñooñu bi sëñ bi wootee nag. ñooñu ñëw jaayante. wan yoon la leen sëñ bi doon teg. ak lan la leen doon tarbiya. waaw. sëñ Touba. bi mu wootee. ni ma koy faral di misaale lu baree bari. maanaam président sax bu laajee am réew ban jox ko ko. du tëb tëb di doxal. dëgg la dana def discours. wax nit ñi fi mu leen jëlee ak fa mu leen jëme. fa mu leen bëgg a jëme ndeysaan. sëñ Touba nag dafa dajale ñëpp. ne leen jëlee naa leen ci lii waaye ci lii laa bëgg ngeen ñëw ñu ànd dox ci. ndeysaan. sëñ Tuubaa yëkkati kàddoom. daal ne adduhu ilal ilaahi bi tawxiidi wa maa raaytu anhu min mahiidi. ndeysaan. maanaam première kàddoom sëñ Tuubaa nee na maa ngi leen di woo ci wiital yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. subhaanahu wa taala maa ngi leen di woo ñu ànd dem ci yàlla waaye ñu teg ko ci tawxiid bu wér. lan mooy tawxiid wiital yàlla suñu borom tabaaraka wa taala teg ko fa palaasam bañ ko bokkaale ak dara. lu jafe nag. dëgg la. beneen bi mu ne. lillahi adduhu bil fiqhi bilaa maylin li xayrihi wa kulli qabila. ginnaaw xam ngeen yàlla nan koy gëmee. nin koy jaamoo nag moo ci des. muy fiq bu leer nañ bu amul benn werante. Cheikh Ibrahima dem ci yàlla te jaare woo ko ci jaamu yàlla mënta nekk. dëgg la jaamu yàlla na koy wéral mooy nga xam sariha. xam fiq xam atte yi xam ni ngay jullee xam ni ngay woore xam ni ngay natt asaka xam bu julli gi yàqoo ni nga koy defaree. da xam ne ba pare doog may jaamu. da nga koy xam ba pare door koo mën a jaamu. dëgg la. beneen bi mu ne. lillahi adduhu bi tasawufi mahal makaarimi wa huwa samiha. mahal makaarimil axlaaqi wa huwa samiha. maa ngi leen di woo tamit. ci tasawuf bu sell. ndax jëf lu mu bari bari te sellut yàlla taxut. jëf ja xabaa an mansuura lay doon. pënd bun wesaara lay doon. maa ngi leen di woo tamit ci jikko yu rafet. makaarimul axlaaq. loolu sëñ Tuubaa woote. kon nga xam ne sëñ Tuubaa. wootewut lu bees. dëgg la. maanaam wootewut lu bees daa yeesal. daa yeesal. daal ne leen diinun si waa islaamihi laa yuhmadu. xindal ilaahi wa bihi nu jaddidu. lu dul diine yonente bi alayhi salaatu wa salaam. wootewuma loolu. daal ne nasafatuhu kulli min allah wi taharat wa sunnatuhu wa insa rabbi ubayyin. ndeysaan. nga xam ne kon sëñ Tuubaa. mboolem abyaat yi ma wax. doo ci gis
taxsiis dëgg la tajdid rek nga ci dégg tajdiid muy yeesal maanaam yeesal rek nga ci bil dégg Mustafa nawaytuma yu jaddidu bil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatuhul xaraa wa inni ahmadu dëgg la nga xam ne kon moom sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam la woote la woote dëgg la waaye Sëñ Tuubaa li mu woote mooy alkitaabu wa sunna alquran mii ak sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam loolu lii la Sëñ Tuubaa woote teg ci mag ñi nag léegi nag bi ñu ñëwee mu ne leen lii de mooy yoon wi waaye nag ku ci aju ci man nii laa bëgg nga doxe ni lii laa bëgg nga jëf ko lii laa bëgg nga bàyyi ko daat ne leen wasaytukum yaa jumlata tulaabi bi talabil xilmi maa la adaabi dëgg la képp ku ma yaakaar te aju ci man maa ngi lay dénk nga sàkku xam-xam waaye nag nga boole kook ay teggin waaw dëgg la ndax xam-xam lu mu bari bari te amul teggin xam-xam boobee amul njariñ fa kasaratul xilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal asa wa tahabi dëgg la nga xam ne kon xam-xam moom lu mu rëy rëy lu mu bari bari te àndut ak teggin borom mënees na koo toroxal dëgg la waaye Sëñ Tuubaa dénk leen ba tey ne leen mag ñëpp a ngi toog te booba kenn du ci ab jaahil dëgg la Sëñ Tuubaa ne leen wasaytukum yaa man taxallaqu biya fi sirri wal jahri li wàcci rabbiya an tadraku muharraman wa ma kurih li wàcci rabbikum wa kullu mustabih képp ku ma yaakaar ne ab murit nga ci man nga aju di jëfi samay ndigal tey bàyyi samay tere li ma lay digal ci lu nëbbu ak ci lu feeñ maa ngi lay digal nga bàyyi lu aram nga bàyyi tamit lu lënt waaye nga bàyyi tamit lu nu sib dëgg la nga xam ne kon ab murit moom ndigal la dëgg ñett yooyu sañu ta def lu aram dëgg la sañu ta def tamit lu lënt waaye sañu ta def lu nu sib te Sëñ Tuubaa nag waxat na ci tombam yooyu mu doon tombal mag yi yàlla damaa wooteloo woote naa ku wuy si wàcc nga maa ci des yàlla damaa wooteloo woote naa ku wuy si wut wàcc naa yaa ci des kon daal dëgg wuy si mooy lii mu digle nga nekk dénkaane nga bàyyi ci xel di ci def comme ni nga ko mane di def comme ni nga ko mane yaakaar naa kon am murid di caag yow da ngaa ñëw jébbalu rek jéemoo xam sarti murid yi jéemoo xam doxeen wi jéemoo xam loolu kon day mel ni Sëñ Tuubaa wootewul loolu Sëñ Tuubaa wootewul kon sëñ bi daal li mu woote mooy dëgg islam dëgg maanaam murid dëgg mooy jullit pilis waaw jullit pilis murid dëgg daal li ma ko dégg mooy jullit pilis moo tax képp ku xam ne yaakaar nga ko rek yoon wi mu lay teg mooy ni nga lu mu la gën a marale sa diggante ak sa borom lu mu la gën a fexe ba nga yegg ci suñu borom fexe ba yàlla bëgg ci yow loolu la lay jéem a encouragé ci waxtu bu nekk kon murid bu nekk war naa dégg sa kàddu yi nga wax muy ndigal yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo digal bépp murid amul xàjj ak seen képp koo xam ne nga Sëñ Tuubaa laa yaakaar rek moom sa kàddu yi am na ci wàll war na ko bàyyi xel Sëñ Tuubaa lan la wax ci koo xam ne fonk na yi maanaam murit bi nga xam ne doon na murit saadix yaakaar naa foofu nga tolloon mooy dénkaane yi kon murit bi bu demee ba toll foofu da yegg ci a saadix mag xamam murit saadix xam nga murit saadix yombut waaw dëgg la te suñ jamonoy tey da ngay gis koo xam ne amugul sax ngërëmal waajuram def boppam murit saadix dëgg la te Sëñ Tuubaa ci ak dundam diwut maanaam mag ñi daa nga gis ku bind ab leetar bind ci murid saadix Sëñ Tuubaa ne ko kan moo ko seere dëgg la de te ñooy mag ña dëgg la cey suñ ndawi tey nag ngay gis koo xam ne boo ko doon natt am njàngam warugut a yegg amul ngërëmal waajuram dëgg la tarbiwul ci jenn daara amagul benn ngërëm ne murid saadix la te murid saadix martaba yëpp moo ci féete kaw maanaam mooram garaat yi yëpp murid saadix a ci féete kaw cey loolu nag yomb na ci wax waaye ay ka ko doon a jafe dëgg la murid saadix yombut ndax dafa am ñeent yoo xam ne ci la Sëñ Tuubaa tënk ne kum nekk ci moom murid saadix la kum nekkut ci moom du murid saadix loolu mooy lan Sëñ Tuubaa xamal na ne jamono dina dem ba wax murid saadix la moo gën a yomb doon naa murid saadix dëgg la moo tax Sëñ Tuubaa ne dinaa leen ko woyal nag bala ngeen a woru ñeent yi bu ci benn manqué du murid saadix dëgg la waaye bu ñeent yëpp dajee ci moom kenn mënu koo génne ci murid saadix Sëñ Tuubaa daa wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisar arbaxatum nasamtuha xaw fa ixtirar asidqu fi mahabati cheyqi abad summa imtisaali amrihi xaysu warat wa tarkul ixtiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fii maa xad raw wa maxahu salabul ixtiyaari li xusni sannihi bila inkaari fa kullu man jamaha haasihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat Sëñ Tuubaa nee na ñeenti melo yi ku ko boole rek murid saadix nga ban ak ban
sëñ Tuubaa li mu wax dane dama leen koy woy ngir dama leen koy bindal ngir bañ ngeen waru ba ci njëkk mooy asidduxu fii mahabbati seexi abad da ngay bëgg sab sëriñ te bëgg nga di dëgg sëñ Ibrahima li yàq jamono mooy nit ñi bëggatun di ngay gis koo xam ne dana bëgg na ab sëriñam waaye bëgg nga du dëgg dëgg la de ndax bu ndigalal sëriñam teewan ndigalal boppam teew day bàyyi ndigalal sëriñ ba dem ci ndigalam dëgg bari na bu sëñ bi digalee ne daa joxe ndigal ay tool wala addiya soxlaas boppam teew day bàyyi soxlaas sëriñ bi ñëw ci soxlaas boppam dëgg la kooku bëgg du dëgg ci moom kon asidduxu fii mahabbati cheikh abad kon bëgg danga koy sopp bëgg lu mat a leeral la bëgg lu mat a leeral la ndax gars yi naan bëgg naa sëñ ci waa yi rek waaye bëgg gi sëñ bi wax est-ce que yeggagun ca est-ce que méngoo naa gi gars yi ne waaw waaye su mamti saali amri xay su warat sa sëriñ bi nga yaakaar sukk jébbalu ci moom fépp fu ndigalam rote dangaa war ne coowu dem jëfi ko bul xool naaj na bul xool sedd na bul xool guddi na bul xool lay na saa bu ndigalam rotee rek dem amul science daal amul science amul sikki sàkk murit du sikki sàkk du science loolu da yàqalam murit waaye ndigal ngay gis murit bu yaafuus naa ndigal yi daa jigéñe dëgg la loolu am murit du ko wax du gaaral daal du gaaral maanaam ndigal yi daa jigéñe bu yàggul lan woote xel koom yàggul ñuy woote waat nangam am murit du def loolu sëriñ bi daa waroon sëriñ daa war na sëriñ bi wërta na lépp ak sëñ bi lu tax sëñ bi murit laa waaye yooyu da yàq ak murit dëgg la waaye wala watarkol lixtiraat yi bàyyi diingat am murit du diingat loolu lépp day dugg ci diingat dëgg la sëriñ bi wax ba noppi nga ne nii laa ko gisee comme li xew ci suñ jamonoy tey dëgg la nga xam ne groupe yu bees yi xew yàqu nan taalibe gi dëgg la de te boo xoolee ña koy def kenn mënu leen a génne ci yoon wi dëgg la léeg-léeg da ngay gis ni mel ni ay borom xam-xam ñuy wax borom xam-xam bokk ci di jàngat waxi Sëñ Muntaxa nan jàngat wax ji waaw sëñ bi dafa discours am ba noppi nañ ko jàngat ñu teg ko ci seen groupe yi kenn ku ne indi ci sa xalaat déedéet am murid du doxee noonu dëgg la lépp lu sëñ bi wax amul xalaat amul diingat amul linkaar laa ko dégg waaw waaye nag mu laqan la wax nag walaw bi baatinin si sa xol sax nag doo ci xalaat sëñ bi wax ay wax nga koy xalaat ci sa xol naa lii mën naa nekk ak mën ta nekk wala métti naag méttiwut am murid saarix du doxee noonu déedéet waaye wa maahu salabul ixtiyaari bàyyee tànnal sa bopp loolu moom damay yaakaar nañu ko man léegi moom nii tumuraanken lool suñ jamono dëgg la de am murid bu xasee jox boppam sëriñ bi amut ci boppam lu muy tànn ak lu muy bàyyi dëgg la waaye suñ jamonoy tey ngay gis murid bu yaafuus jébbalu ci ab sëriñam di ko gis at ba at dëgg la de koy gis at ba at moom laajoo ko ndigal dëgg la de am ak tudd ba tudd ga jàll nga naa ko sëñ bi fan yi damaa amoon ak tudd wala nga woo sëñ bi sax ba sëñ bi nekk ci yoon wi ñëw ñu tudd te sëñ bi ñëwul loolu du sarti murit dëgg la daa mel ni mag ñi ñoom sax ku masaan am tu tànk da ngeen laaj suñ ci waa aw tur laaj aw tur léegi loolu amatul loolu amatul ñu ngi koy nettali ci benn Baay Faal te loolu moo dégg murit dëgg la Baay Faal bi dafa amoon tudd di xaar sëñ bi mag ñi taxawu ko fukki waxtoog ñaar jot na fukki waxtoog nangam jot na waxtu wi jot na yoor jot na Baay Faal bi ne sëñ bi de mi ngi ci woon te waaye xanaa balaa suba ci heure bi dina ñëw insha allah nga xam ne moom ko takk ba suba ci heure bi dina ñëw ndeysaan kooku moom kon xam nga ne moom lay xaar xoorut ay waxtu wi jot na juróom-ñeenti waxtoog yooyu déedéet waaw dëgg la de waaye lu xus ni sànnihi bi laa inkaar na nga rafetal sa njort ci sab sëriñ rafetal njort lu am solo la sëñ bi dafa fatu nga ne sëñ bi de boo dem fatoom bi day seetaan télé wala sëñ bi day seetaan mag si lu ca sa yoon ndeysaan dëgg la sëñ bi de fatoom bi du wérdu yu bari du jàng alxuraan mu bari est-ce que sëñ bi jàng na dëgg la de est-ce que sëñ bi xam na dara te yëpp mi ngi ci yoon yi mi ngi ci yoon yi ne gàññ te loolu du moorey melaw murit saarix dëgg la de bul linkaar bul dinkat dëgg la de sëñ Tuubaa nag daa wax ne fa kullu man jamaha sifaat minal murid fa yudriku siqaat ku boole ñeenti jikko yi da nga dab siqaat gaa yu mag ya sëñ Tuubaa daa wax ne fal hadiyatu tajsibul muridina ila shahaada wa hulowil maqaama wa kasratul maali wa tuulul xumri wa mahabatu naasi ilayhi wa sabqil aqraani wa adami ruhyatil malakayni fil qabri sëñ Tuubaa nee na addiye murid bi joxe addiye te nonk ko da koy xëcc di ko yóbbu ci texe te xam nga ne am murid moom texe rek la bëgg addiye day tax am murid texe wallaay dëgg la waaye day kaweel ay maqaamam waaye day guddalu aw fanam te xam nga ne yooyu rek la nit di wër
maqaamu mu kawe daraja yu bari fan wu gudd waaye day tax nit ñi sopp la ku joxe addiya nit ñi dañ lay sopp wallaay waaw kon foofu laay wàccee sama kàddu wallaay insha allah xam naa ma tàgguwaale rek waaw di la sant bu baax a baax Cheikh Ibrahima jërëjëf waaye di sant suñu jëwriñ ji nga xam ne moo nekkan ci Serigne Mor ñu ngi koy sant bu baax di ñaan bu baax a baax site bi nga xam ne mooy Nourou Darayni suñu borom yëkkati ko ba mu doon ab télé nga xam ne fépp fu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi di ko mën a seetaan mu dem bu bokk ci télé yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci yoonu mooy yasir lahum bihi llazi ta'assara fa kullu ma yassartuhu tayassara barke borom Touba nga jërëjëf sëñ Baye Diallo jërëjëf bëgg nañ lool wax dëgg yàlla nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw ànd ak jotaay bi wax fi lu am solo loo xam ne ku ko dégg rek te jëfe ko da nga jëriñu àdduna da nga jëriñu àllaaxira kon yal nañu yàlla defal ak dégg ak topp ci barkeb sëriñ bi seen émission jaar jaar yi sëñ Touba ñu àndoon seeg jóoriñ yi sëñ Baye Diallo Nourou Darayni moom am naa ci firnde am naa ci firnde Nourou Darayni am naa ci firnde